donc ñu génne ko donc ñu déglu audio yi après ñu doog a mën a jëlaat yeneen nit ñi pour vous dire tokk yi damay kaf nii rek waaye yàlla xam na ni bu ma doon tokk ba yomal xiyaam faalewu ma ko kii amul leer amul zahir amul baatin xëy na ñu bari dañ ko xam ne rek réseaux sociaux yi mais maa ngi moom nii lañ doon def ku gën a ñeme yàlla si kaw suuf waajee ngi nii kii mënul ñaan sunu borom lu yàlla di nangu barke alxuraanul karim kii dee moo tax yàlla dooru ko kurpañ parce que mënoo jàng alxuraan bi xam lu yàlla tere ak lu mu santaane nga jàng ko ba yenu ko ba naan ko ba sangoo ko nga toog lu yàlla santaane nga ne faalewu ma ko lu yàlla wax nga ne lijjantiwu ma ko day toog say laay bam sax naan day toog ñaari weer du julli te yaakaar naa ne nit bu dee jullit nga waroo toog sax say live di conseil yooyu pour say moromu sénégalais di dégg wala say moromu jullit kii diine rey na ko déeto ay gis ngeen keroog mu naan ay lalu saa dama ko juutal dama ko laal ak patati patata ay waxu dof c'est parce que kii dafa judd rek torox man dañ doon ànd dëgg la mais ba ma demee ba xam ne nit ku yées la nit ku bon la barke yonent yàlla Muhammad laa raxasu say affaire am laa rafet si ay affaire am laa ko ne àndatuma ak yow àdduna ak alaxira loolu nag métti ko moo tax muy mer doon toog ay jamono naan ay Kaliphone dootul dem Europe ak Kaliphone dafa sida Kaliphone patati di ma fenal yàlla dogal mu ñëwaat di continuer waat di waxaat sama der man ma toog fi ma toog rek jàpp sama njàmbur mais ba yàlla di dogal suturaam di xaaweeku sama loxo la tegu taatu nee na mi ku ko gis si àdduna maa ko partagé ba ci aadamoo bii ku ko jot tey si àdduna taatu nee na mii maa ko partagé te lu ma si góobee gar ko parce que lu ma doon jëf ju ñaaw di ko jëme si man lu ma doon yéene sama toroxtànge yàlla sunu borom loolu la ma fay ne ma Kaliphone da ngaa muñ lii maa la ko yàqale kii da la doon jéem a weer kii da la doon jéem a yàq am yàqu ko noonu la yàllaa ñu àtte yàlla day àtte bëccëg ndar kàmm yàlla xaaratul ba yomal xiyaam pour àtte jaam ñi fii koo def sa diggante ak nit nga gis ko balaa ngay dee yéen ñëpp da ngeen doon toog déglu muy wax waxu dofam yi di wax waxu yoo xamante ni amul bopp amul genn Kaliphone nee na jabaram dafa xeeñ xoola waxu dof yooyu man sama soxna bi ma amal doom mu jur sama doom bu xasa woon xunnu sax dama koy téyel sama bopp duma dem si nit ne ko sama soxna dafa xeeñ mais mu ngi bëgg a yàq der moo tax ba sama soxna déggee dafa ree parce que sama soxna moomu ko njëkk xam moo ma ne yow kii ngay àndal yow xamoo ko de kii ku bon kii gisoo lu muy def si TikTok yi gisoo waxu dofam yi muy def moo tax ba mu toogee mu naan sa soxna dafa xeeñ sama soxna ba mu ko woowee dafa ree mu ne du ne war naa la kii du nit man xam naa ne lépp lu ma wax day fen man xanaa dofeewu ma bi peeru dof ma nekk ak sama jabar mu xasaw xunnu ni jën may dem di ko wax nit dama koy gérer bu mu mënta gérer mu dem ma dem ma suturaal ko mais xoolal loolu te génnewul audio ba léegi ne déglu leen Kaliphone fu muy waxee jabaram dafa xeeñ ba léegi tegul audio boobu toog rek pour fen ay Kaliphone ànd naag Doro Gueye présenté ko ay ñett muy jaay drogue sama waa kër xam nañ ne cigarette sax musuma ko jaay wax ma la ak drogue barke yonent yàlla Muhammad ñi ma fréquenté xaw ma ne nekkuma si yooyu mais mu ngi toog pour jéem a yàq Kaliphone nee na ma Wally Seck day tëddeeg diw man Wally Seck lu ñu sekk mooy daje si ay mbedd Wally sawa Kali sawa du ma fréquenté ak moom même Wally bu tëddewoon diw Wally boobu du ñëw wax ma ko ba man ma koy mën a waxi keneen mu ngi sos mu ngi jéem a yàq deru Wally mu ngi fen ñëw ci Momo Dieng di saboté di yàq ñëw si jëkkëru Zeynab bi mu ngi saboté di yàq ak si yeneen sénégalais mi yaa gisee patati patata ku ne mu toog di la duulal ku ne mu toog di la fenal ku ne mu toog di la fenal te yéen seen bopp gis ngeen ba ñu wonee taatu nee na mi ba léegi nu mu doon jëlee pour fenal doomu gor yi wàññi na ko lii moo ko mënoon a wàññi bés a ngi bési xale boo ko wax mu yaakaar ni tabaski la fekk xamut Ahmed Cissé ku ko fëggoon daaw wala 5 mois ci ginnaaw wala 1 mois ci ginnaaw ne ko Ahmed Cissé say tuunu neen dinañ ko teg si réseaux sociaux mu saaga la mu ne munul nekk parce que day ne dafa am xam-xam day ne dafa muus ba taxaw ne mooy sëriñ nandite yi nandite di nga xoole ba ñu def la tuunu neen nandite ngaa kay sax defuñu leen noonu bu doon dafa nekkoon appel vidéo sax mu sol yére cuccam di feeñ sax ñu ne loolu dal nañu bari Sénégal mais magum jëmb ni la sa ndey àndee woon si dunya sa bopp bi sa lex yi sa ween yi sa nàq bi sa cuccu bi si suuf sa koko yi yu ndaw yi xootu wet yi
tus ngali ombi tus ngal bi si suuf dara lépp feeñ xamoon nga ni dina la dal loolu musul dal benn sénégalais yàgg nañu gis ay vidéo ñu ne le motif ñu gis sénégalais bu sol yére lu ndawam génn gis nañ ko du benn du ñaar du ñett du ñeent mais ponkal bu toll ni moom am 30 et quelques années toog nii ni la sa ndey andi woon ci dunya nga toog ne wàññ sa ween surtout weeni yaramu jigéenam bi lex yi xoolal kanam bu raax bi nag ah léegi kooku ngay toog naan ay da ngay tëkku ay nit naan lu bu kiwee yàlla la neex mais du neex yàlla du seetaan parce que ñun defuñu la waxuñu la ñun yàlla moo ñu vengelo moo ñu ne fayu leen parce que yàlla bu bëggatoon ñu fayu du ñu jox duñ ci am accès mais dañoo toog fi ñu toog affaire yi ñëw nicement tegu suñu loxo te si ku mu tegu loxo mooy ki nga bëggoon yàq te man li ma sekkoon ak yow mooy teranga nga ñëw Sénégal ma defal la teranga ngay dem soirée ma defal la teranga boo lekkee ma defal la teranga nga ëlbati ko nga ne man nga yàq yow mën nga jógee Gambie tee sa mbuus wàcc Dakar ñu dalal la baa yow nga ne booy town bi nga yàq koo xam ne si banlieue la juddoo yaru ci banlieue màggee ci banlieue xoslu ci banlieue yow bu ma la yàqul da nga ma mën a yàq moo tax ana mu tey avec ça nga naan dinaa dóor ba mu métti dinaa fayu fooy fayoo mënoo dóor luy métti même tey boo doxoon sax génnee suñu ci ñun du mel comme sa bos parce que yow tuunu neen nga def te fii ak 1000 ans du dëñ mu ngi YouTube mu ngi internet mu ngi fépp tey dootoo toog benn plateau télé naan yàlla nee na yonent bi nee na kan moo la sañ a invité ban nit moo la sañ a invité ni ñëwal wax si diine gi te yow fu ñu la fekkoon da nga doon wax diine log nga islamolog nga di naan ñoom oustaz Alioune Sarr patati patata ñoom Alioune Sall ak ñoom oustaz di saboté yeneen oustaz yi nga yaakaaroon ni yàlla du fayul boppam bi ngay toog naan yàlla ji day taaxuraan yow daal yàlla ji nga jël rek def ko morom lu ñuy wër si ñaaw si nit rek mu ngi si waaj xoolal lii nga yor sa junni ayib di wax si ayibu doomu aadama yi yenn sénégalais ñëw di la jàppale naan ay yaay sunu sëriñ ay kii fu muy waxee level bi dafa fort ban level bu fort xam nga sénégalais yi man je comprends pas koo xam ne mu ngi jàpp di yàq seeni ay moromu sénégalais ngeen waroon def collectif képp ku mu gis live am wax ko naka su dul noonu ba mu génn si lu mu nekk déedéet da ngeen di toog naan sëriñ bi yaa fi ne ban sëriñ kii mooy sëriñ kii nga xam ne dafa alku nooy xamee diine ba pare di foowee diine bi ku jàngut sax à la rigueur mu juum ñu gàgganti mais ku dem ba yenu kayiti déglu leen audio bi ba muy nekk ndaw di def naka sudul noonu ba muy am 14 ans di def naka sudul noonu pour vous dire saayam bi daf ko judduwaale déglu leen du samay wax nag waxam la moom en personne ñu déglu. fajar damay jàngi alquran ci perron bi ba mu leer ma dem jàngi école maa ngi wàcc 1h30 Serekunda school laa daan jàngi. su ma wàccee damay dox ñib si ndax London Koona laa dëkk. su ñibsee xale dañuy ànd wëy di kaf di ree ba yegg si ci kër gi su ma duggee dinaa fekk su ma mag joojulee ay xaritam ñu ngi ci néeg bi yu jigéen ndax su ma bàyyi dem na jàngale alxuraan bu demee fajar du ñëwaat ba guddi fajar lay dem ñu jàng kaamil su fajar bi pare wirde seen wirde mu wuti dépasse wala mu jàngale sax ba guddi mu soog a ñëw waaw ba guddi mu ñëw su ma yaay dem na jaay seasonal sell la bu madd jotee kaba mu jaay bisaab mu jaay càkkri mu suta toog ba bi muy génne àdduna càkkri bi muy jaay mu ngi ci frigoom bi mu dee laa ko sarax te biñ ma ko tàggee maa ngi àndoon ak Aliou yàlla xare àjjana Assane doom yi Aliou Satou Babacar Diaw ma ne leen ba suñuy dem dinañ fekk mu takk càkkri ngir jaay yaay jooju ak baay jooju ñoo ma jur espace day am ci kër gi ndax kenn nekk jógee naa école ñu tëj buntu bi ñoom ñaar leen daan doom ñooñu xam naa leen sëy neen ba am doom simi suma tubay tëddal ma seen kaw yow nga tëdd ci kaw ñoom dañuy taanu teg ma seen kaw dégg nga mun a ñooñu sëy nañ ba am doom dañuy summi seen tubéy ñu teg ko seen kaw moom Ahmed Cissé depuis mu nekkee xale ba muy jàngi daara ndongo daara papam da doon liggéey yaayam liggéey ay xaritu magam tëju seen néeg jël ko tëddal ko seen kaw summi tubéyam muy def yëfu saay-saay si la màggaale
pour vous dire kii saayaloog la daf ko judduwaale te noonu lay deewaale kenn mënu ko changé dafa alku dëpp mu nekk ndaw déglu leen de waaw du samay wax nag ñoom ñaar leen daan doom ñooñu xam naa leen sëy leen ba am doom yow nga tëdd ci kaw ñoom dañuy taanu teg ma seen kaw waaw maa ngi fàttaliku dañ daan jël seen loxo bi teg suma ginnaaw di ma bës seen biir loolu noonu la demee ba ma am 14 ans 9 ans ba 14 ans 5 ans nga def la liñ ko tëb bëriwul de est-ce que dama woon ba tàmm ko ba buñ la ko deful mu manqué la waaw man maa daan tëj buntu bi mu jigi dama daan yàkkamtee wàcc ngir ñu def ma ko parce que dañ ci am dafa amoon neex-neex bu ma ci dund très bien ñu yàq la quoi yàquwuma mais ñu def ma ko léegi non waxuma la waaw mais yàq nañu doomu jàmbur parce que à 14 9 ans de 9 ans à 14 ans nga jàpp doomu jàmbur di ko xamal sexe comme ça léegi bi ma ñëwee waaw bi ma demee ba am 14 ans ñoom ñu sëy ñu sëy man ma daan oo xale yi ma tolloon daan leen ko def mooy yàq ki yéen a ngi déglu est-ce que bu baax ba muy am 9 ans ba muy am 15 ans muy pendant 5 ans ñaari xale yu jigéen yu sëy ba am doom dañ ko doon jël di ko teg seen kaw di ko jël loxo bi teg si ginnaaw di ko bëmax pour mu dugal awraam si xale yu jigéen yooyu léegi ba muy am 15 ans xale yu jigéen yooyu dem sëy moom léegi mënatul am xale yu jigéen yooyu moom muy jël yeneen xale di teg xale yi si kawam di leen tëddee ginnaaw déglu leen moo koy waxal boppam pour vous dire kii nu mu judduwaale déglu leen de dañ ci am dafa amoon neex-neex bu ma ci dund très bien ñu yàq la quoi yàquwuma mais ñu def ma ko léegi non waxuma la waaw mais yàq nañu doomu jàmbur parce que à 14 9 ans de 9 ans à 14 ans nga jàpp doomu jàmbur di ko xamal sexe comme ça léegi bi ma ñëwee waaw bi ma demee ba am 14 ans ñoom ñu sëy ñu sëy man ma daan oo xale yi ma tolloon daan leen ko def mooy yàq ki dama leen daan ragale kay leen ñu fay jënd keebaa dam fa ñun ñëpp ma dajale dugal suma yaay jaay na suma papa li jàngale na alxuraan ma tëj buntu bi simile rangale leen jamono xale la ñu nekk ci suma benn maam yaay ab Modou Fata Darame bett ma ci ma toog rek gis dégg ay dàll rëll suma kaw mu dóor ma dàll wax ko suma yaay ñu jël ma yóbbu kokki am nga jaar waaw ñu tëj ma kokki Daaru Salaam ci kaso gi benn weer laa fa def pare ak alxuraan nga wàcc waaw ma pare amatuma lu ma jàng parce que den ma ne jàng mbaa doo génn ma am fa weer lu ñu wax ma dégg mokkal dawee kokki ngëcc ah kokki laa dawee Daaru Salaam parce que suñu daan kii rek damay solu taxaw ci bunt waa ji dama damay indi bakku parce que ceebu sëb bi bu ñëwee bakku moo ko yëngal ma génn wàcce suma laafa romb suma ustaas xayruwaan laa dëkkoon kokki yaakaar naa ni yéen déglu audio yi des na pour vous dire kii nu mu mel ci àdduna à l'âge de 9 ans ngay def yëfu saay-saay ba l'âge de 15 ans ñi ngi ko doon defal sëy nga jàpp xale koñ bi yëpp nga rangale leen ñoom ñëpp nga leen di tëddee ginnaaw 15 ans 16 ans 17 ans si la judduwaale moo tax muy toog jigéen da nga koy def nii jigéen da nga koy def naa da ngay juutal daf ko judduwaale dafa nekk si bopp bi ba boppu yi dee nii lay def moo tax yàlla sunu borom weer na ko tuunam lu ñuul balaa boobu it day toog si réseaux sociaux yi man nee naa leen kii buñ koy liveal ñun duñ ko fenal audio bi ma teg xam ngeen ne baatam la te moo ko wax fenaluñ ko te moom buy live daf ñuy fenal du teg suñu benn audio amoon na fi soxna moom mu toog si jamono ji si réseaux sociaux yi mu ne moom day teral jigéen dañuy déglu soxna bu mu tàggaloon bi lan la soxna si waxoon soxna si nee na musuloon xalaat ci kaw suuf góor gu mel ni Ahmed Cissé